internet Ibakan TV ñu ngi toog ak Thioune bu CNG mais Thioune boo gisee ma lay tàllal micro mooy li xew keroog aljuma si diggante Zarko ak Ada Fass coow li bari bagarre yi bari agression yi bari grenade lacrymogène yi bari loolu nan nga ko jàngate te yow ci été présent lan moo andi loolu. yow gis nga ko man gis naa ko. waaw. CNG dafa am lu muy wax mbër yi. waaw booy ñëw signature àndal ak ñaari nit. waaw ak sa chauffeur. nga gis ci mbër mu ñëw àndeek ay centaine de personnes. loolu mënuñu dugg. léegi nag boo leen di bañ a tere pour ñu dugg dañuy jéem a fexe lu ñu koy këfi léegi nag bu ko defee il faut que force reste à la loi. c'est tout. mais li xew keroog loolu ñaaw na trop. mais ñoom ñoo war a am mat c'est que loolu mbëri lañ war a waxtaanal ak ñi ñuy àndal xam nga mbëri des fois ñi ñuy àndal dañ leen di imposer loo xam ni baaxul ci ñoom. bi ñuy këf mbaxane ak Zarko noonu nan la demee wala fekku la ko. loolu fekku la ko mais léegi ceeb bi nan la war a mën a def pour assainir face à face ba nga xam ne benn du guddee ñaar lépp dina jaar yoon. waaw loolu nag moom Bira. waaw président. ak Maysa Ndiaye. boo leen laajee ñoom xaj na ñoom a ci gën a gëm. man damay exécuter rek waaye ñoom ñooy kilifa yi. ñoom ñooy kilifa. waaw. mais keroog yow yaa ngi fa woon lu tax waa 2STV bi ubbiwuñu porte bi nit ñi mën a dugg parce que coow li bari woon na ko nit trop. defuma attention nag seetlu ma lool. seetlu ma lool parce que keroog journaliste sonn nañu pour ñu dugg. waaw non seetlu ma lool nag. mais Thioune ngi làkk information yi ndeysaan. non du ma làkk information. waaw mais loolu wóorul lu mel noonu coow lu mel noonu laa bëgg nan nga si mën a jàngat yow. man. waaw. nit ñi ñoo war a xoolaat rek. comportement yi. waaw jikko yi. waaw xam ni loo gis loo séen bu yegsee rek romb na. waaw jarul ñaaw. ak lu mu rëy rëy boo ko séentoo ba mu yegsi tey bu paree rek romb na amul jarul ñaaw yàlla na yàlla doon sécurité bu doy la laaj wala. comme yeneen combat yi lay doon ci côté bi day mat. normal. day mat normal. waaw te lii sax yee nañ gaynde gi doon nelaw. yee nañu gaynde bi. waaw. kan mooy gaynde bi. kilifa yu mag yi. combat bi da leen di gën a yee. kilifa yi police sécurité. waaw lii da leen a gën a yee. waaw te dañ leen doon bàyyi noonu rek bañ leen a sonal. waaw waaye nag yee nañ leen. yee nañ leen. waaw. kon Zarko Ada Fass le 15 janvier du yomb. commencé na ñàkk yomb bi tàmbali na. waaw. jërëjëf. waaw mais yow yan difficulté ngay rencontré fii boo ñëwee. man aw ma difficulté man aw ma problème. waaw man moom. waaw yàlla defal na ma sutura. ku ci ne li nga war a def. boo jaaree ci yoon du ma wax ak yow. boo jaarul ci yoon nag ma jaaral la ci. xale yi ragal nañ la. non man bëgguma ñu ragal ma damaa bëgg ñu respecté ma. ñu respecté la ñu ngi lay respecté. waaw. loolu lu la ko may. parce que damaa yemale ñëpp faraluma kenn. ku ci ne rek. li nga am ma jox la ko. loo moomul ma xañ la ko. mais bi ngay nekk jeune amoon nga mbër de kan moo nekk bi may nekk jeune. balaa may dugg ci làmb. waaw. waaw booba nag vraiment daaw dut bakk saar ak yooyu. waaw. waaw ak boobu moom xam nga man dama mbër mu mën a fecc laa bëgg. da nga bëggoon Doudou Baka. waaw ndax dafa mënoon a fecc. ndax dafa mënoon a fecc. bëggoon nga maam góor gi ñaay ndax bàkk yi. waaw. bëggoon nga mbay gay ndax bëre ba. Robert Diouf. bu bëggoon nga Pape Diop Boston ndax. Pierre Teneng. ndeysaan. ah. ndeysaan ay ñoom Tamaage yi. Mamadi Thior Mbour. nekk naanaan. waaw. Tamaage loo ñu mën a wax le grand technicien Tamaage yi. xam nga Tafa. waaw. maanaam dafa xam nga Tafa bu tolloon ni mbër yi. waaw. di ko dégg feneen fu dul fi. te kenn moom. kenn moom. waaw waaye yow it kenn du yow. jërëjëf Tour. yow ku bëggal waxee di nga ko wax noonu. parce que fi ngay jaar ak garaaw. parce que yow naa la woon nga may daw. mais nag yi nga soxla woon ma wax la ko. doo ko am. waaw mais xam naa ko. waaw. ndeysaan moo tax fi mu ne. kuy Modou Lo ah grand mbër. waaw. ah defe naa mi ngi entraîné de. dara li ci ko lay sa xarit. mi ngi fi di la nuyu bu baax. man koy fay. ndaanaan la. kañ lay ñëw. saa wu waree ñëw rek ñëw. dina tëgg combat Modou Lo Ama. combat Modou Lo Ama. waaw ndax di jox nañ leen avance. waaw. ah waaw. dina am. ah di jox nañ leen avance. waaw jox nañ leen avance. moo tax ma bëgg xam ndax combat bu dina am. di jox nañ leen avance.
moo tax man ma bëgg a xam ndax combat bi dina am xam naa ne jox nañ leen avance téye nañu avance. ah waaw. téye nañu avance waaw. jox nañ leen avance. waaw kon ku lekk avance. dama ni jox nañ leen avance. ku lekk avance. jox nañ leen avance. bëre wala. jox nañ leen avance. ndeysaan Luc Nicolaï retour Luc Nicolaï nu mu war a mel. comme d'habitude rek. comme d'habitude xam nga moom day indi ay figam. waaw waaw. kon day daagu nànk ñoo organiser fii Ama Baldé Modou Lô. waaw. ah mën na leen non xoolal ma ni. waaw su ko waree organiser dina ko war a organiser ndax jox na leen avance ba pare. jox ko dëgg ñu déggante Luc Nicolaï. moom du ñu réeroo. mën na réeroo. waaw lan la mujjee wax yan kàddu la gën a mujjee wax ci Ama Baldé. fàtte naa ko fàtte naa ko. ah loolu man damay naax. léegi da nga am perte de mémoire. waaw da nga am trou de mémoire. waaw mais naa la benn affaire de. waaw Gaston Mbengue. waaw kenn du moom. kenn du moom. billaahi walaay. lu tax kenn du moom. non après naa la wax tax. à suivre la loolu. mais yow lu tax ñu gis sëñ Modou Niang léegi fii bëri bëri. dimanche lay bëre. dimanche lay samedi samedi. samedi la 26. sëñ Modou yi ñëw. ndeysaan xam nga ñooñu ay exemple lañ ci làmb ji. ndeysaan sëñ Modou Niang. gis nga am na ñoo xam ne exemple lañ. ndeysaan ay Gaston. Luc Nicolaï sëñ Modou Niang ñooñu mention spéciale la. ñoom Papa Abdou Fall soog a ñëw ak ñoom Guèye ak IDS. kañ nga koy salaat ñëw si stade bi. ban ci tenue bi tenue bi. tenue ban. tenue policier bi. sol tenue policier. ma ne sa tenue bi kañ nga koy salaat wala kañ nga sol tenue. xam naa ne ren. tenue policier. waaw. li may sol mi ngi nii. ndeysaan civilu rek. ah. civilu rek. ndeysaan Luc Nicolaï bu mu. tenue policier. waaw. loolu xam nga ñemeetuma koo sol. xam naa loolu. ndeysaan. bi ko mujjee sol kañ la woon. 2016. 2016. ndeysaan ana tenue bi. ah. ana tenue bi actuellement. non xam nga am na ay archives. waaw. waaw. moo kër nga toog. archives yaa nga ma denc. ndeysaan. ndeysaan boo doon Luc Nicolaï doon génn booy ñëw di organiser ba nga nekk si ginnaawam. ba ma dukkat. ba ngay wax mais noonu laay defal promoteur yëpp it di. ndeysaan. waaw. mais Luc Nicolaï beneen. Luc sama waay la. sa waay la. waaw. ndeysaan. moom sama waay la. kon Modou Lô Ama Baldé buy ñëw fii yaay nekk si ginnaawam. Modou Lo Ama Baldé bu ñuy bëri sa si. kañ la ñu war a bëri. ah jàpp nañ tet. sa xarit man nag na la wax. jàpp nañ tet. moo tax ma lay laaj ndax sa xarit bi diir na la. dama ne la est-ce que jàpp nañ tet. déedéet jàpp ko ñu dal. jàpp moo tax ma lay laaj ndax Luc Nicolaï. xam nga man damay am perte de mémoire. ah perte de mémoire nga am. waaw du ma mën a xam yéen nii. ah ndeysaan combat bu neex la de. normalement. normalement. ay ci na ko. da ngaa garaaw te maa la gën a garaaw. dëgg la war nga li nga bëgg ma wax du ma ko wax jamais. xam naa ne yaa ma gën a garaaw. jërëjëf. jërëjëf Thioune. yal na la yàlla suturaal. jërëjëf yàlla mais yow kenn gënu la. yàlla na yàlla xam nga bu ñuy war exemple ci ñii yow lañu war a laaj. parce que yow ni ngay defee. te danga di ndaanaan. information bi nga bëgg a am. ku xaw a nooy tuuti. di nga ko wax loolu mu warut a wax. jërëjëf. mais dinaa ñëw ba may ma si Modou Lô Ama Baldé Luc Nicolaï bu ñu gisee waatee. su jotee rek yow. jërëjëf. jërëjëf ndeysaan gis nga de liggéey rek lay def moo ngi nii di superviser combat yi yàlla na yàlla bu doon